Basiru mer bay ni say mami Fatou la mi gel mi may wo na namu mari maram doy ko namu yak yaay ba ja Basiru mi gel mi may wo Khalifa sa garo ni tangal ku jom namu mari maram noy nananga lo rafet na c'est joli bas ak gorom tamane ndeysaan bas lu muy wax gorom ba lay bas bu joolo Basiru neena ko damay wax xam nga lu tax may wax maa fekke la tubaab bëgg déggool biñ ko laajee loo bokk ak tubaab bi dañuy yàq damaa bëgg ñu xam ne bas mi day doon ku baax bas mi day basu ñëpp ma ni nag sa goro bi sigil na ma jàkk dama ne Fatou Ndiaye dal na ci yàq yaayu Baba Diagne jéeri koddu borom bi ma wasi kaari ma mataari may Diagne Alaaji Basiru Diagne maram jom la nga duggee sa goro ma xëy ñëw mu wax ma ñetti baat yu baax ci yow bas buñ ne ndax diw baax na dañ ne ndax bokk yaa ko wax ma ni ko bas lu baax li muy def ci nit ñi moo li muy def ci ay mbokkam moo ko ëpp bas koo àndal gar nga ci sa bakkan bas koo fi àndal àndoog moom tay Ousmane Thior sama rakk jaa ngi ne nga jël ko teg ko place taala demal dama doon wax rek message boobu dama wax ni waaw dama doon wax loolu rek suñu goro yow lay waxal dama laa bëgg a wax tuuti ci sama rakk ji nga xamante ni bi ma ànd ak moom dafa yàgg yàlla barkeel sëy bi ñu boole leen di def ci Khalifa dama laa bëgg a wax ñaari baat ci sama rakk ji sama goro dama bëgg nga may ma ñaari baat ci sama rakk ji muy Alaaji Basiru Diagne maram mi toog kii ñun ñoo ko yar waaye jaaxaluñu de ndax ànd bu ëpp ñaar fukki at ak juróom du ay caaxaan muy xale bu yaru di xale bu mës a gëm boppam nag ñaari baat yoo mës a wax ndax lim lay wax mooy taala ma ne ko am mu ne ma Sénégal dama fiy nekkee star te gëm naa loolu li tax ma gëm ko mooy ngëm-ngëmam muy xale bu baax di xale bu yaru maa ngi ànd ak ñoom Alaaji Fay ku xam Bas Cung xam kooku waa 5-5 ku xam Bas Cung xam ni 5-5 la suqee ko Alaaji Fay lii ci ginnaaw ñoom ñaar bi ñu àndee booba ñoom ñaar doo xàmmee yëre ala ak yëre Bas Cung muy xale bu yaru nag mu ñëw jël sa doom waaye nag jàppal ni jëkkëru njëkkante baa ngi nii ki mën a sagal jigéen a ngi nii ki mën a dooleel jigéen a ngi nii ki xam gëdd jigéen a ngi nii ki nga xamante ni bëgg njaboot ak bëgg ku muy àndal boo fekkee Bas Cung këram doo xam ku mu bokkal ak ku mu bokkalu Bas Cung day togg ba mu doy Bas Cung boo duggee këram heure bu ne ambiance baa ngi daw Bas du tere kenn fenn boo duggee këram fu la neex ngay dugg sama rakk ji jàmm rek ngay am Alaaji Basiru Diagne maram yow yaay borom fukki penceeg ñaar yow Sénégal gii ñu ne koo dagalu du dëkk ñu xam la démb xam la tey xam sa jom xam sa fulla xam sa fayda xam sa dignité xam ni nga mel ci réew mi ngay nit koo xamante ni ba nga nee waaw ba tey néewoo déet ba nga toogee fi nga toog ba tey jugoo dama ni li xale bi wax léegi mooy dëgg mooy ñi ni woon doo xewle
tey xew la nga te nag waxuma xew tey mais yeneen a ngi ñëw yoo xam ne mooy dàq yu tey ndax sa xol bii dala koo may sa jom sa pul ak sa fayda dala koo may Mami Ndioba yeggaleen waaw waaw ah go mayal sama tànk sama yaay may ko borom bi lay wax borom bi lay wax bi ma ñëwee man ba gis yow yaa ngi gudd fan. waaw sama mag la moom laa yaay bàjjen bi mooy wax rek bàjjen bi bàjjen bi lay wax rek bàjjenu Fatou Ndiaye may leen ko waay bàjjenu Fatou Ndiaye mu wax maama man maa yaay da ngeen may ma ngeen may jàmm yaay bi mu sànni ci ay kàddoom Khady Fall man mii maag yaayam bokk benn ndey maag yaayam bokk benn ndey waaye li ngeen jëm may jàmm yaayam nee na moom yaayam ñoo bokk benn ndey nee na moom yaayam ñoo bokk benn ndey nee na moom moo doon Khady yaayu Fatou nee na Maguette Lo mooy yaayam déglu leen nii nee na Maguette Lo mooy yaayam nee na Maguette Lo Ami Samb mooy yaayam nee na Ami Samb Farimata Ndiaye mooy yaayam nee na kon Khady Fall mii ku mu gënu rek gënoo nee na Khady Fall maamam dafa yore daaray alxuraan ca Louga nee na yaayam jàng alxuraan rek la xam par Khady nii rek la mën a mel nee na mu bokk ak Abacar mi jur Khady Ndeye ak Abdou Fall di bàjjanam nee na day bàjjanu Khady di yaayam di yaayu Khady kon nee na Khady dara jomb ko lii téen bi la yéen bi ñëwagul yàlla nañ dund ba laal sama maam bu Khady Fall nee na ñu santal ko bas xam nga lu ma bëgg bigi dama bëgg ngeen déglu Khady Fall mi jur Fatou Ndiaye dafa yónnee ngërëm ci bas ay waay déglu leen nii kay dag ma wax la bi ñu dalee wax nag ba léegi wax jaa ngi nii nag Khady Fall mi jur Fatou Ndiaye daa yónnee ngërëm ak sant dalaan bi ma ñëwee ci suba dani ma toogal ma toog maag joor mii mu wax ma qualité yoo xam ne ci sama rakk ji yàq yaay Baba Diagne damaa sikki nee na bas du fi goro dafa bëgg mu leer nit ñi nee na bas doomam la nee na bëggul sax ñu naan bas amul yaay nee na bis gi tey bas am na yaay nee na moom juratul Fatou Ndiaye moom la jur bas nee na ndax bas bu ñëwee ci biir kër nee na bas day kaf ak moom di reetaan ak moom nee na nag ñi xamul xamuñu nee na xam nga lu tax ñi xamul xamuñu bas li mu am bokk na ko moom di kaf ak moom di reetaan ak moom nee na bas du ko defal teraanga te dara jógewul ci moom yaayu Fatou Ndiaye nee na ñi xamul xamuñu nee na ko yaakaar ne Fatou Ndiaye bas dafa ñëw di lekk ci moom ndax nga sa bopp nee na bas dafa ñëw ci biir kër gi di jël dërëmam di ko bokk ak yaayu Fatou di jël ñaar dërëmam nee na moom bis gi tey man mooy taaw nee na ma ni ko Khady nee na bas jàppale na ko bas taxawu na ko ci njabootam ji yërëmal na ko ci njabootam ji dégg ngeen ni wuy leen ma wuy ma nee na ensemble lal bay ci biir néegam bële nee na bas bi moo ko fa sampal yàq yaay Baba Diagne nee na jàppale ko ci doomam yii li ñëpp di wax nee na li ñëpp di wax ñëpp di ko dégg ñëpp di ko dégg moom baax la xam ci bas nee na baax la xam ci bas jom la xam ci bas jom la xam ci bas góor la xam ci bas góor la xam ci bas moom la àndee doomam te nee na moom la àndee Fatou Ndiaye biñ ko jox tey te nee na moom bii nga xam ne ñooy ay bokkam di ay xaritam nee na moom bii di yaay Fatou Ndiaye di xaritam di rakkam ñu bokk tur bokk sant bokk benn maam
bokk benn maam. Birima ak Maawa la. Birima ak Maawa la. ma saas ma joro fay saas ba. waaw dégg ngeen loolu dégg ngeen loolu. la jaay jaafu ba la deere parar Birima ma ca benn baar doo xëy balaa waxi dee. waaw waaw. maa ngoone sa maam moo ne bëgg du man góor mat. bu jigéen ju am jom. nee na yaayu Fatou Ndiaye day jigéen ju am jom. bas am nga goro. nee na bas am na goro. da ngay takkaale goro ba. nee na. ku muñ la. ku sëy la. ku sëy la doom. nee na li nee na ku sëyal ay doomam ba yegg si fi mu yegg damaa ñëw. soxna si. damaa ñëw mu ne ma. li ma sonn ci seen kër baay. tey loolu la ma yàlla fayee ci bas. nee na bis ci tey bas mooy taawoo bu góor. waaye yéen dégg ngeen loolu. yaayu Fatou Ndiaye nee na. li mu sonn ci kër baayu doomam yii. tey loolu la ko yàlla fayee ci bas. nee na bis ci tey. bas mooy taawam. kon nag bas la mu doon way c'est quoi la marabout. c'est quoi la marabout. c'est ambiance. macha allah yàq yaay Baba Ndiaye yow xamoon nga ni bii bu baax. waaw. waa Diop Sale. Diop Sale. Diop Sale. Diop Sale. noonu la demee yaa ma gën a xam. waaw mais loolu bett mën la noonu la demee man sax dafa ma bett waaw. waaw loolu la. du ma xëy rek mooy loolu. waaw. ban relation Fatou sama xarit la. sama xol la. dégg nga sama xarit la sama xol la. waaw. mais pourquoi dama ne ay risque mais coow li foo koy dundee. man coow du jub de man yëguma sax coow maa ngi baax maa ngi géré di ñaan yàlla jubóole ma sama jabar man foofu laa nekk quoi coow ma yëguma coow waxuma ci coow en tout cas daal may ñaan yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla sàmm ñu yàlla jubóole ñu xam nga incha allah daal waaw jotul waaw. waaw merci waay. wax dëgg fa neex yàlla kenn ku nekk li ñu may la soxla sa diggante Fatou Ndiaye kañ la ba tey jii ngeen am mbégte bi yéen non kañ la moom jarul ma koy wax loolu après dinañ si wax incha allah. ok en tout cas daal sëy nañ tey. macha allah waaw tey moom xam naa ne incha allah moom macha allah sama jabar la waaw bëggee da ngay projet waaw. artiste kenn mosu laa dégg ci ay détails nga toog ak ñu yàq sa kër di la critiquer nan la lay def. waaw loolu lu may def man jaam kese laa mun naa ne tey jii aar bi sax maa ci gën a tuuti gënuma fi kenn comprendre nga bañu ma ko wax ci man bañu ma ko ma bonal bañu ma ko ma sikal waaye en tout cas incha allah man kenn du ma dégg ma wax nit lu ñaaw kenn du ma dégg ma wax si nit kenn du ma dégg ma jugé kenn te lépp lu ñu may wax tamit coow du jib je gère en tout cas daal bas taxu na Fatou Ndiaye sëy naag bas suñu borom moo ko tudd te yàlla defal jàmm waxuma si coow waxuma si lu nekk si ginnaaw waxuma lu nekk sama lii maa ngi wax lu nekk sama kanam ku si nekk tamit yàlla defal jàmm loolu kese la man la laay dox ragal man damay am confiance man confiance laay dundee la laay dox aw ma leneen loolu mooy confiance damay am confiance damay sant di ree tax jabar di ree waaw di ko bis di ree lu ne waaw mooy loolu di ko ñaanal jàmm den tam di leen ñaanal jàmm ndax nag lii taxu jaaxa kese la di leen wax nag bientôt incha allah bés non lii taxu jaaxa la lii taxu jaaxa la dañ ñëwoon tey rek mooy loolu xam nga ñëw pour ndokkale si di leen ñaanal jàmm gis nag yaa ñuy support ñëpp yàlla leen yàlla defal jàmm gis tamit ñuy wax lu baax ñëpp yàlla leen yàlla defal jàmm ñuy wax ñu bon yëpp yàlla leen yàlla soppi te raxas seen xol yi jërë ngeen jëf